jërë ngeen jëf mbokk yi situation bi Sénégal di dund actuellement nii ñëpp ñoo ko xam rawatina fii si Dakar Ndiaye ay barab yu bëree bëri ñu koy taal di ko saccagé mu doon situation bu compliqué jamono jii nag li ñi di wax kan moo war a joxe benn discours bu mën a andi ak apaisement ndax président Macky Sall moom moo war a joxe discours bu andi ak apaisement wala Ousmane Sonko mi sama mu ko naan ne moom maa war a joxe ak discours bu am ak apaisement boobu ba léegi mën na la ko mbir ba tàbbee ba léegi daal ndawi rek doonoo mën a lu xamtalu rek ànd ak seen mer fële si biir Ndakaaru gi ñu nemmeeku fa ay jàmbaarloo yu métti si takk der yi ak ñi xamante ne si ne ñoo di way manifestation yi mu nekk nag ab jàmbaarloo bu métti li nit ñi nag di wax kat moo war a mën a joxe ndigal ba apaisement mën a dara dellu si nii ndax kii di njiitu réew mi warut a mën a reculer tamit dellu ginnaaw ndax jàmm mën a dellu si réew mi si réewum Sénégal ndax jàmm kat moo gën lépp jàmm gën a ay te jàmm mi ngi si loxoom kon nag président est-ce que nekkul na dafa war a dellu ginnaaw si